ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. waaw salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. gannaaw bi ñu santee suñu borom julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant Seexul Xadiim ak njabootam gu tedd gi ñoo ngi dolli santaat yàlla bu baax ndax sunu borom moom moo ne kullu nafsin zaa'iqatul mawt bakkan bu mos dund rek dana mas dee moo tax xew-xew bi diis na lool ci ñun donga yëpp waaye nag ñoo ngi delluwaat sunu borom rek te mooy fas yéene jeex tàkk Sëñ Tuubaa rek te fas yéene jeex tàkk Sëñ Tuubaa Sëñ Aatu nag doon na jàmbaar joo xam ni jàmbaari Sëñ Tuubaa joo xam ni donga yëpp xamoon nañ ko ci njàmbaaram ak fitam ak bëgg Sëñ Tuubaa am waaye loolu lépp it liggéeyu Cheikh Abdou Lahad la mu tedd ma mi nga xam ne moo sampoon liggéey bi samp ko moom ci boppam moo tax njàmbaar googu feeñ ci moom saa su ne ñëpp di teg seen bët rawatina ñun ndaw ñi bi ñëw ci daara ji at yu néew la ñu am mën naa wax ne fukki at ak juróom benn ci lay toll waaye biñ ñëwee fekk ko mu doon jàmbaar joo xam ni gëm Sëñ Tuubaa ak liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ci la mës a teg fi la mës a teg tànkam te bañ koo booleeg dara moo tax ñu itam biñ ñëwee ci moom rek lañu roy waaw kon nag ñun ñëpp amal nañ ko njukkal nañ koy doolee ñaanal bu baax te gën a rafet njort te xam ne liggéey bi itam fi ñu war a teg suñu tànk Sëñ Muntaxa mu baax mi leer nañu ko mooy nee na njabootug Sëñ Tuubaa gii ay sang la leen def moo xam ñi mu njaboote la moo xam ñi xam ne ay nawleen lañu kon liggéey baa ngoog ndax ñoom ñooy lislaam ci kaw suuf sëñ bi nee na may lislaam loolu sëñ Murtala mu Sëñ Tuubaa moo ñu ko wax mu leer nañ kon njabootam gi jëmmi lislaam lañu représenté ku leen yëkkati nga lislaam. waaw bisimilah barke Sëñ Tuubaa ñu ngi santaat bu baax tey ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha mu yokk ci ak lag bu wóor ànd ak wér ban naa lim naanal Sëñ Tuubaa mu àggale ko ci jàmm si barke Sëñ Tuubaa ginnaaw loolu nag sëñ Aatu moom day ab taalibe di murit tàmbali Sëñ Tuubaa jeex si Sëñ Tuubaa kon nag lu ma ko mën a tënkee daal ñun dañ santaat Sëñ Tuubaa ndax diir bi nekk si daara ji ay tu tànk lañ lu mu gàtt xanaa def nañ si fanweer at ak ñaar wante lu ñu santaat Sëñ Tuubaa mooy ni ñu mel suñu jëmm ak ni ñu mel si wàllu xasida yi suñu borom si moom la ko jaarale kon loolu nag ak cant la ñu ko war a jagleel di ko ñaanal barke xasida yi fekk fu mu tëdd lii nag moo ko liggéey ndax liggéey mu ko liggéey mooy ku am ngërëm sëñ bi am ngërëm sëñ Abdou Lahad am ngërëm sëñ Abdou Khadre am ngërëm sëñ Saliou am ngërëm sëñ Alaaji Baara am ngërëm sëñ Cheikh Sidi Mokhtar bés kii fi nekk Sëñ Tuubaa dégg ngeen ko ngërëm ko gërëm boole koog tamit mboolem julit mboolem taalibe ñëpp gërëm ko ci liggéey bi mu liggéey si daa ndam kon nag moo tax bisam bii ku ñëwul nii jànkat yëpp la jafe muy jànkat awi koo yi ak jànkat rajas yi ak jànkat kuréel yi ñëpp benn lañ di jàng xasida Sëñ Tuubaa di ko njukkal ndax loolu santaan nañ ci bu baax a baax ñi fi ñëw si suñu mbokk taalibe bi tool bi benn la tool benn la ndax na ko mën ne misaale rek ñoo nekk si tool bi li bay kenn ku nekk yor sa ilière la ngay bay Sëñ Tuubaa ngay bayal bu Sëñ Tuubaa taxoon fi ñun ñëpp dañuy sëgg kon nag ñi fi ñëw ak ñi fi jaar barkelu dañ leen santaat si taxawaay googu ndax si aar yeyee na ko ndax boo xoolee kenn ku ne siqal naa moom loo xam ne wala jaar na moom foo xam ne lu gàtt am na loo xam ne def na ko yow si liggéey Sëñ Tuubaa kon moo tax bisu mel ni mënu ko am kon ñu ngi santaat bu baax a baax te ñaanal suñu borom taas bi si barkeem te boole ko Sëñ Tuubaa fee mu nekk li mu bàyyi tamit suñu borom teg ci loxo ba liggéey bi ñu àggale ko bu koy suñu jot ndax Sëñ Tuubaa ànd ak Sëñ Mouhamadou Mountakha waaw loolu moom yaakaar naa si li ma fàttaliku ki nga xam ne moo fi nekkoon Sëñ Tuubaa nekk si jóoru ji mu sëñ Youssou Diop yaakaar naa ba mu fay dugg moom moo si nekkoon ak ñoom sëñ Moussa Ndiaye ñu si woon ak ñoom sëñ Lamine Seye ñoom sëñ Mamadou Lamine Diouf ak ñoom sëñ sëñ Ibrahima Silla ñoo sëñ Mor Diagne ñoo ñëpp fi lañ leen fekk ñoo xam ne yaakaar ku lim juum wax na ñoom ràññewoon si kuréel gi ñu doonoon suñu royukaay ñu sof suñu si ñoom ba pas-pas boobu ñu amoon tamit ak yéene liggéey Sëñ Tuubaa ba suñu borom dogal li mu dogal tey nii si liggéey bi foofu li ñuy doonee kàddu gi tëjee mooy cant gi moom dañ koy delloo Sëñ Tuubaa lépp sëriñ bi la
ndax ku fi ñëw rek sëñ bi tax nga ñëw te nu ma ko waxee sëñ Aatu da doon soldaar boo xam ne dafa tàmbale woon sëñ Tuubaa yem si sëñ Tuubaa jeex sëñ Tuubaa ginnaaw loolu nag loolu moo ko may lii xam ne ku fi ñëw rek li ëpp dégg gañ ko dégg mooy dañ ko bëgg te yàlla tax ak jëm sëñ Tuubaa moo tax ñu teew fi sargal bokk ñoom bis bi ndax loolu nag ginnaaw ay taalibe lañ te taalibe amul lu dul mbokk taalibeem te lépp lu muy li toll sëñ Tuubaa nit ñi moom xool ñu ko lu dul sëñ Tuubaa ñu fi ñëw ñëpp sëñ Tuubaa lañu xentu te ñoo dégg moom si moom sëñ Tuubaa gis si sëñ Tuubaa mu yem sëñ Tuubaa tàmbale sëñ Tuubaa kon nag ginnaaw loolu nag moo ko may lii mu am kon nag dañuy ñaan sant bu baax a baax mboolem jullit ku fi teew ku fi teewul ku fi teewutu yaa ngi si gox ba di koy ñaanal kon nag luñ xam ak luñ xamul ñu ngi sant mbokk julli yëpp mbokk taalib yëpp di la ñaanal suñu borom guddal seen fan ñoom it dafa leen wér ba kenn ku nekk la nga yéen liggéey sëñ Tuubaa wala yéen a ko liggéey si yoon bi yéen a ko liggéey suñu borom nga àggal ko kaw suñu njort baak sëñ Tuubaa jërëjëf